قل لي لماذا لا تصلي قل لي لما لا تصلي يا المعتاق من يوم جلي نخني لو معتاق قابن جلي شيطان لنا yee sama nopp dafa tilim xamuma lu ko waral. ñu bëri si yéen seen nopp yi su tilimee soo leen koy nettoyé carton kiis ngeen jël ngir génn salte nopp bi te carton kiis bu fekkente ni yaa ngi utiliser ngir dindi sa salte nopp bi lu si ëpp daf koy jàllale ba si biir nopp bi. appareil bii ngeen gis di appareil bi nga xamante ni dafa ànd ak caméra HD maanaam caméra bu leer loolu ànd na ak wifi bi ñu ci intégré mën nga ko charger ba mu fees waaye mën na connecté wu si téléphone Android ak iPhone. jamono bi nga xamante ni yaa ngi nettoyé sa salte nopp yi téléphone bi mën nga si jitaale salte yi nekk si sa biir nopp bi yëpp ñun waa Nour Business dinañ ko jaayee si prix bu xéwale lool maanaam 15000 francs dong ba noppi dinañ nga mayaale power bank bu 10 000 mAh defal la livraison gratuite ba noppi soo ko jëndee dañ la koy livré ba mu yegg si nga doon di fay. suñu numéro téléphone 78 571 70 37 stock limité. قل لي لماذا لا تصلي قل لي لماذا لا تصلي قل لي قل لي قل لي لما لا تصلي قل لي لماذا لا تصلي قل لي لماذا لا تصلي قل لي لما لا تصلي لماذا لا تصلي لماذا لا تصلي قل لي لما لا تصلي قل لي لماذا لا تصلي قل لي لماذا لا تصلي قل لي لما لا تصلي يا المعتاق من يوم جلي نخني لو معتاق قابن جلي شيطان لنا وقت يبقى كيف sebab meldilah قل لي لماذا لا تصلي قل لي لماذا لا تصلي قل لي لما لا تصلي دوم وقت يوم القيامة وقت عيد الأخير يوم القيامة جلي دام وقت يوم القيامة وقت عيد الأخير يوم القيامة ديدولا تاكو يوم القيامة خامو كان ليجو خامو فن ليدو لي لماذا لا تصلي قل لي لماذا لا تصلي قل لي لماذا
لا تصلي en jullit ñi foo leen nekkati ci loo leen nekkati ba dégg noddu en ko tegandi te dem jàpp ji dox ba jàkka ji maanaam julli ji te julli ju aw yoon mooy tax doo def lu bon masha Allah way woow moo ngi doon wax ci julli masha Allah kon dañuy bàyyi Babacar mu daan ñuy ñëwal moom it ci benn way insha Allah Ahmaduna gindi nga ñu jubal nga ñu Ahmaduna gindi nga ñu jubal nga ñu Ahmaduna gindi nga ñu jubal nga ñu Ahmaduna Ahmaduna gindi nga ñu jubal nga ñu laata ngay ñëw yow Ahmad dunya bi daa jaxasoon laata ngay ñëw yow Ahmad dunya bi daa jaxasoon rey nit jaaloo nan sangara doom bu jigéen ga sulli metti na bokkaale Yàlla utal Yàlla moroom la tawza hubal Yàllay Quraysh yow nga ñëw gindi ñu ci reer gi indil ñu lislaam diine ju neex ji Ahmaduna gindi nga ñu jubal nga ñu Ahmaduna gindi nga ñu jubal nga ñu yaa fi jommal yéefar yi Ahmad indil ñu Qur'an mu nekk keebaan ñi naan jabar la ñi naan wayla waaye Alqur'an waxu Yàlla la Yàlla koy sàmm Yàlla koy aar moo tax ba tey ji ñuy jàng Qur'an adduna yow wala laxira jàngal Alqur'an kon yow nga raw Ahmaduna gindi nga ñu jubal nga ñu Ahmaduna gindi nga ñu jubal nga ñu la bëgg nañ ko Ahmad ku la bañ siiw nañ ko Ahmad ku la bëgg nañ ko Ahmad ku la bañ siiw nañ ko Ahmad bu ñu doon jox àdduna ngir ñu bay la ñun dañuy bañ ba tëddu si naaj bi budul woon ak yow Ahmaduna dañuy fay si géeju reer ba faw doomi Abdallah ñu ngi lay sant di julli ci yow bayu Zahra
gindi nga ñu jubal nga ñu ndeysaan jubal nga ñu ahmaduna gindi nga ñu jubal nga ñu masha Allah ahmaduna ba mooy sangu jaami dañuy bàyyi soxna Mariama mu daal ñuy ñëwal moom it ci benn way insha Allah. yee sama nopp dafa tilim xam ma lu ko waral. ñu bëri si yéen seen nopp yi su tilimee soo leen koy nettoyé carton kiis ngeen jël ngir génn salte nopp bi te carton kiis bu fekkente ni yaa ngi utiliser ngir dindi sa salte nopp bi lu si ëpp daf koy jàllale ba si biir nopp bi. appareil bi ngeen gis di appareil bi nga xamante ni dafa ànd ak caméra SD maanaam caméra bu leer loolu ànd na ak wifi bi ñu ci intégré mën nga ko charger ba mu fees waaye mën na connecté wu si téléphone Android ak iPhone. jamono bi nga xamante ni yaa ngi nettoyé sa salte nopp yi téléphone bi mën nga si jitaale salte yi nekk si sa biir nopp bi yëpp ñun waa Nour Business dinañ ko jaayee si prix bu xéwale lool maanaam 15 000 francs dong ba noppi dinañ la mayaale power bank bu 10 000 mAh defal la livraison gratuite ba noppi soo ko jëndee dañ la koy livré ba mu yegg si nga doon di fay. suñu numéro téléphone 78 571 70 37 stock limité.